goes way beyond. xam nga maam bu ma dee wax ci moom li nekk sama xol damay wax li nekk sama xol ndax dama koo xam 5 ans damaa ànd ak moom ba mu siiwagul juróomi at ma ànd ak moom maam siiwul man siiwuma ñu bokk benn groupe WhatsApp TikTok boolewuñu ma jël lu démb la boole ko lu tay li di ko jàppale mais saa yu ma waxee ci maam ñu ne dafa far saa yu ma waxee ci maam ñu ne da ko wéefu te barki Serigne Babacar si dërëmu maam Ndiaye Savon jógewul ci moom ñëw ci man barki alxuraanul karimi ci 17000 sénégalais ci lay waxee dama ne la man njariñ bi nga xamante si ni sax Jojo Golow amal na ma ko wala mu am tutu as wala keneen ak keneen moo ma ëppal njariñ foofu ñooñu sax ñoo ma ëppal njariñ foofu que maam Ndiaye Savon mais man nitu colère laa déggalu ma la Jojo Golow tutu asoog ñeneen ak ñeneen bu dee njariñ rek ak lu nit ki di xool ak lu nit ki di li lay defal ak li lay may ak li lay nangam barki alxuraanul karim billahi wallahi wa taalaahi Jojo Golow ñoom tutu as xolal ñoom ëppal njariñ sax maam Ndiaye Savon mais gis nga nit dangay am sa nit kii sama nitu kóllëre la sama nitu wóllëre la sama nit ku yàgg la barki Serigne Babacar si mais damaa gis ki nga xamante si nii Sokono stress taf na ko di ko yàq lu ñaaw parce que dafa dem ca màggal ga sañse mu ne maam day influencer ay nit day def ay nangam les gars yi nañ waxante dëgg maam Ndiaye Savon bu ko yàlla teralee may ko ay or may ko ay yére du ko wane mais na ko wane dafa sañse dafa war a sañse na ko wane ci màggal gi sañse léegi sañse maam Ndiaye Savon bi nag ku muy déranger mais sa waay yow kooku yow dangaa soxor dangaa bon dangaa iñaan dongo la jàpp defu la dara defu la ko yàllaa ko teral dimbali ko mu koy wane ci màggal Tuubaa ndax dafa bëgg Sëriñ Fàllu sañse kese nga mer sañse dong nga saaga nit ki takk ay or dong nga wax dëkkale ko fu mu dëkkul maam Ndiaye Savon xaalis bu mu yore moo ko liggéey or yi muy takk doo dem fenn ci àdduna bi ban ne ko maam daf maa yoreel 200 millions maam daf maa leb 1 million maam daf maa leb 2 millions maam daf maa leb 3 millions maam daf maa leb 4 millions wala or yi mu yor da koo luyewul abbul lebul xaalis pour jënd ñëwluwul ne maa la deseel dinaa la fay nangam yépp da koo fay ba mu mat sëkk ci xaalisam bi ko yàlla terale mu liggéeyal ko boppam ci ñaqam waaye kooku ngeen ne du sol ay yéreem kooku ngeen ne du sañse kooku ngeen ne amul droit takki or nit koo xam ne ba souffrir jotee daa souffrir maam maa ko doon yónnee xaalis di maam lu mu jëndee silib sax amu ko barke Serigne Babacar si maam silib sax pour mu jënd ko paral la maa ko doon jox xaalis muy jënd ay silib ak ay sitin tos yoru ko dara maa doon yónnee njëgu silib yeeg sitin yi léegi tey mu dem ku silib ta sitin ta la nga dem ba Serigne Touba yàlla teral la nga di ko wane nit ñi di mer dafa liggéey de kii fu mu jaar dafa metti de maam Ndiaye Savon mii fi mu jaar dafa metti torop barke alxuraanu karim xamu leen kii fi mu jaar kii moo tax dafa mel ne sax kii dama ne kii bu noosul kenn du noos kii dafa yàgg a souffrir mut sa am mbégte problème rek la daan am sëy bu problème da daan yëngu ba mu jël ay bagage am ne damay ñibbi damay ñibbi oto bi gaare na indi oto bi ba mu taxaw mu yeb bagage yi ma yónnee maam Ndiaye Savon xaalis ne ko comme que déplacé nga oto bi fay ko njëgu xaalis bi mu delluwaat yow nga dellu sa kër sëy laa la sant toogal nga muñ maa doon def loolu laaj ko man mii maam Ndiaye tas na fi jël ay bagage am woo oto bi déparé fu soli maam jël bagage yi dugal ko ci oto bi ne day dem comme que oto bi déplacé wuñ te sol na essence am ba pare ma yónnee ko xaalis ne ko fayal oto bi mu delluwaat moom kese nga delloo bagage yi toog sëy man maa tax maam Ndiaye Savon toog ci néegu sëyam man Adama laaj ko man duma ko fenal xaalis bu ko daan soxla maa ko koy yónnee man maam musta am dara waaw man ci public laay waxee maam ni may dégg léegi ku sonn wuy ma am naa sutura de li may wax du dara lu garaaw loo xam ne day ñàkk sutura ak ñàkk am sutura dama bëgg ngeen xam ne fi mu jaar dafa metti kon li mu am da koo liggéey bu demee nag ba nit ñi jamono ji nit ñi di noos jamono nit ñi di tëdd mi ngi souffrir ak di liggéey ak di baana lu ne mu jaay ko dugg ci pour teral yaayam teral ay mbokkam leçon de morale moo nekk nii tey yàlla dimbali ko
mais il est temps mu noos comme ni mu daan souffrir lii laa leen bëgg a xamal rek pour ngeen comprendre ko lii moo tax may wax au passé dafa sonnoon maanaam daa sonnoon trop maam mais tey bu demee ba yàlla dimbali ko du noos tey bu ya demee ba yàlla dimbali ko du noos ku doon souffrir lu ne nga def ko pour am xaalis te nag li ma neex ci moom mooy dignement xam nga mënoon naa dem ay moromam ay jamonoom maam kenn dàq ko woon ba muy nekk xale gën a nekk booy mënoon naa joxe ay awraam mënoon naa jaay boppam mënoon naa cagatu lu ne maam Ndiaye Savon mënoon na ci dugg comme ni ko nit ñi di defee di jéem a am xaalis mais muy liggéey rek maama nga marché sàng maama nga ci fëgg jaay yi maama nga ci dàll yi maam du jaaykatu diw de kay ma wax leen tey lu ngeen xamul ci maam diw gii da koo dab de man sax xaw ma fu mu ko jàmm dama ñëw rek jekki-jekki mu naan Côte d'Ivoire rek damay tàppate du jaaykatu diw de marché seng ay yére la doon jaayi maam marché seng la doon nekk di def ay baana mus sa defari diw mus ta jaayi diw loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp bi lii lépp da koo dab dong waaw léegi nag bu ko yàlla dimbalee teral ko muy sañse di ko wane ci màggal gi ku ci mer dangaa soxor te dangaa iñaan ñépp dañ ko waral ñaanal yàlla mu yokku or yi yokku yére yi yokku bu indee 30 ren déwén nga ñaanal ko mu indi 50 wala 60 bu indee 60 déwén bu ñu fi yàlla bàyyee na indi 100 yére bu indee 100 nga ñaanal ko yàlla mu indi 300 ñaanal ko mu bañ a wàcc di gën a yokk mais loolu nit ku baax noonu lay def mais soxor iñaan bon bay bëgg a dee musumaa gis lu mel nii yàlla la yàlla defal jàmm may la gudd fan may la wér bu loolu jàllee nag dinaa ñëw ci tim yi am na nit ñu baax ci tim yi mais am na tamit ñu ñàkk fayda ñi ñàkk fayda ci tim yi mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci live jàmmoor yi bu nu saagaa maam ñu yëg fa di saaga ndeyi kooku ñu jël seen yaay taf jël seen papa affiché di saaga seen ndey ndax benn maam Ndiaye Savon loolu moom waxuma la défendre ko baaxul de mais ci ñàkk fayda la bokk parce que yow da ngaa ñàkk fulla ndax jigéen gu toll na yow nga topp si ginnaaw jigéen di mar data ak di mar bun yaa ngi dégg ñuy saaga sa ndey di ko récupérer ak yaay ni mu neexee papa ni mu neexee ñu koy affiché di ko saaga ndey ndax benn nit waxuma la damaa jël exemple ci maam Ndiaye ak ku mën doon muy maman vulgaire ku ñàkk fayda ga tim yii ngeen war a bàyyi amul benn njariñ ngeen fexee liggéey comme ni ko maam di defee jojo di ko defee noonu tutu di ko defee noonu maman vulgaire di ko defee noonu ngeen am seen yëfu bopp ba créer seen timu bopp ñu leen di défendre yéen waaye ngeen di yëg ci ay tim ñu leen di saaga di récupérer seen yaay di récupérer seen papa di leen xas ngeen ñàkk fayda bay bëgg a dee génn leen ci ngeen nekk amul benn njariñ waaw amul benn njariñ waaw kay léegi damay ñëw ci Bébé Rema déedéet balaa Bébé Rema damay ñëw ci Wally Ballago Seck le Faramareen damay ñëw ci Wally 2 minutes rek gars yi 2 minutes ma ñëw gars yi damay ñëw ci Wally Ballago Seck képp kuy doomu sénégalais war nga mën a jàppale Wally Ballago Seck bu ngeen demee sama bio TikTok am na benn lien bu ma fa dugal foofu la Wally dugal album bi muy def 8 titres la yu ànd ak ay vidéo yu leer albumu Wally Ballago Seck bi gars yi dina toj réew mi le 13 bii barke alxuraanul karim yi Wally Ballago Seck dina toj àdduna gis ngeen interview bi mu def ak Boubacar Diallo mi ngi ko defee ci jet privé bi mais Wally ni mu développé album bi lépp mbëggeel lay wax lépp mbëggeel lay wax mbëggeel am na morceau bu mu ci way sax yéen a ma gën a xam bëgguma koo wax ndax surprise la bu ngeen ko déggee bàyyi àdduna barke alxuraanul karim Wally dina toj réew mi Wally ni mu évolué ci musique sénégalais ni mu développé fi mu yóbbu musique sénégalais mosu leen a gis lii xam nga yéen ñëpp on it ngeen di waxtaane lii moo gën a garaaw on it lii Wally génnee nii barke alxuraanul karim moo gën a garaaw on it léegi nag yéen Faramareen yi nekk diaspora
yéen Faramareen ñi nekk Sénégal ak fu waay mën a nekk ngay Faramareen mu doo Faramareen duggal sama bio TikTok lee bii jënd album bi def naa ko fa cliquer leen foofu ngeen lekk album bi nii ban xam ne waalee fi ne bu leen xaar dara dama bëgg ngeen lekk ko mën ngeen ko te da ngeen ko def lekk leen ko bu leen xaar lekk leen ko waaw kay léegi nag au suivant lee baa ngi sama bio damay ñëw ci Bébé Rema Bébé Rema mi man duma ko balaame sax lu bari parce que ba ma defee vidéo bi magam ju góor dafa woo Maya ne ma neel Adama mu bàyyi mu sedd pour affaire Rema bi dina ma tegal ndax suba lay taxaw bu taxawee suba ba jóge tribunal dina ma woo ma ne ko live bi ma dig Sénégalais yi amul ku ma ko mënee teree def ci àdduna bi sama live bi ma dig Sénégalais yi faaw mu am parce que li may wax nii du pour Bébé Rema déedéet du pour Bébé Rema gis ngeen daaw xaw ma daawaati jéeg waxi Adama da ngeen ko du déglu mais barke alxuraan karim man bu ngeen ma doon déglu den cuum daaw attaqué wu ma foon ay influenceur ne leen bu leen ñee bu leen leen naw dee leen liggéey ngeen gëm seen bopp ndax ñii seen xaalis bu ñu yor yëpp ci xale yu góor yi lay jóge te dañuy joxe seen bopp pour mën a am xaalis di teral seen yaay fii laan ko xoola waxuma leen fi nan waxante dëgg rek tooguma fi woon influenceurs yëpp ma teg leen kenn ku nekk wax leen li ni def ñoom ñëpp kenn du ma bàyyi ma fen kenn mënu koo weddi ndax yàggul fii man maa ko fi njëkk a def man maa fi njëkk a affaire si ñoom ñëpp wax leen li ni def dama ne bu leen ñee benn influenceuse xam nga nee naan 100 millions la jël ci booy bi jënd ci oto ba mu ci jëndee oto li ci des mu tabax ci kër xawma lan ak lan la ci def intéressé wu ma lim ci def mais li waral live bi mooy dama bëgg ngeen xam ne part de responsabilité bi yëpp parents yi la dama ne kenn du ci génnee ndeyu waajur yi yow mënoo am sa doom yow nga jur ko ci faratas yàlla ak sunnes Muhammad yow mi yaayam yoroo sarab ndeyam te depuis année yaa ngi judd yow mi papam yoroo sarab ndeyam depuis année yaa ngi judd mu nekk xale bu ndaw liggéeyul nekkul ci contrat du xëy ba tàggula liggéey amul lu muy def di jël ay millions di la ko jox naan la maa la ko may di jënd oto bu rafet boo xam ne yow mosoo ko am bàyyi mosumu am mënoo am sa fulay bopp toog ne ko Rema oto bi fan la jóge oto bi cher na fan nga ko jënde mënu laa génneel contrat bu liggéey oto bi parce que du publicité du kasaw-kasaw yi ñuy def ndax mayiwul xaalis mais doo ko def xam nga lu tax parce que Rema mi ngi lay compal xaalis boo bëggee màkka mu yóbbu la soo bëggee foo dem mu ànd ak yow boo soxlaa dara mu jëndal la ko mais est-ce que xam nga xaalis bi mu la koy defare fan la jóge responsable bi yéen la mais da nga war a woo sa doom ne ko lii fan la jóge ndax yaa ko liggéey xaalis bii nga yor fan la jóge lii nga may bëggalee nii may kontaan foo ko jële ndax man Rema yow liggéeyoo nekkoo ci contrat te millions yi dafa bëri publicité mënu ko maye fan nga ko jële lii mooy wax ji lii moom mooy wax ji parents yi la lii mooy wax ji lii lépp parents yi la lii lépp parents yi ñoo ko waral moo tax ñu am dama ne la parents yi bu seen doom yi cagatoo ñoom la neex bu nu kattanteeg ñeneen ñoom la neex mais parents yi dañoo gëm sarab ndayam waxoon naa ko fi ci benn vidéo ñu koy challenge yéen a koy fàtteku bu parents yi bëgguñu feeraay bëgguñu soudeur bëgguñu menuisier métallique bëgguñu maçon bëgguñu tuurkatu ripaas bëgguñu baykat bëgguñu tuurkatu mbalit daa leen ko répété waatal action bi ma fi defoon da ngay ñëw ci kër gi ci kër maire beeg paa bi nga ñëw présenté wu salaamaaleykum maire na nga def yaa ngi si jàmm ça va naka dëkk bi nice déglu ma de Rema présenté la yaay papa kii mooy sama copain Adama la tudd Adama na nga def ça va yaa ngi si jàmm naka dëkk bi ça va baa yaa ngi cool nice ça va yaay ji Rema baal ma gis la Rema ñëw waaye yow Adama mii nga dugg mii kan la lu muy def ak lu muy liggéey ko non man de ba ma ko xamee yàggul quoi mais nag ku baax la dama ko bëgg mais moom menuisier métallique la
menuisier métallique lay liggéey quoi mais nit ku baax la yow yaa tuuti bët billaay vraiment yaa bon yow bu ma lay jur sa yaay ni mu mel nga may indil ay menuisier métallique ci kër gi te ma sonn sa kër baay heure bi war laa fekk nga tekki looy duggee ci menuisier métallique yu sarab ndayam génn ci biti génn ci saal bi mel ne waxul ak vraiment dara ça va boo yorul xaalis nag du la tegal boisson de vraiment may ko ndox maa ngi ci frigo bi soow moom doo ko dégg njar ak boisson déglu ma rek may ko ndox mu may la ndox nga naan boo demee ñàkk nga ko léegi nag deuxième part bi mooy buñ demaatee ci kër gi indiwaat beneen Adamo ba yaay ji woowaat ko ne ko yow moom kii nga indi kan la mu ne ko kii de joueur football professionnel la waaw Manchester City lay footballé wala Manchester United wala Real Madrid sama doom ji xamoon naa ne dooma gàcceel barke alxuraanu karim génn dañuy sukk nag Jóob na nga def yaa ngi si jàmm toogal vraiment frigo bi am na boisson yow indi ko defaral soow mi yónneel Alaaji Jóob mais mu dem jëndal leen kii yéen banaana yi kii yi ak pomme yi gaaw ngeen dagg ko laajal ma Ablaye Ndeere ndax am na xaal defaral ko soow lii mooy Sénégal lii xam nga ne ko kon moo dugal ci Rema Katante lii mooy Sénégal lii duñ wax dara na nga yor xaalis rek xaalis mooy wax ci réew mi dara waxul lu dul xaalis fii moom xaalis moo fi wax waaw lu dul xaalis waxoo ku leen wax ne xaalis baaxul dalay nax parce que réew mi xaalis rek la ñu gëm kese dong parents yi ñëpp ceem xaalis mooy dund ci réew mi Sénégal boo fa yorul xaalis torox nga boo demee ba ñàkk barki Serigne Babacar Sy ñi ñàkk ñi Sénégal ñëpp nan ma diglu bu dee da ngaa pauvre bu nit deewee ñëpp dinañ ko yëg yaa koy mujj a yëg bu dee ngénte amaana sax mën nañ la koo bañ a yëgal barki Serigne Babacar Sy dara day xew sa kër ba jàll te doo ko yëg parce que yoroo xam nañ ne buñ la ko joxee da nga leen di sonal te doo ci participer billaahi man maa la ko wax nit dina dee ñëpp yëg ko ñu njëkk a téléphoné ñëpp yow ñu bàyyi la mujj la koo wax nga ne da nga koy yéex a yëg xaalis mooy dox ci réew mi boo yorul xaalis doo tus lépp nag parents yi la ñoo dugal ci seen doom yi ci lii barki Serigne Babacar Sy xam nga ne bébé Rema xale bu ndaw war a indi ay oto di tabax ay kër lu mu fi liggéeyul amul contrat yow yaayam nga jur ko ci faratas yàlla yaa ngi màgg ba tol nii mënoo am li sa doom ji am bu doon liggéey sax ñu ne waaw mu la koy indil te mënoo koo laaj lii fan nga ko jëlee foo jëlee xaalis bii loolu bu ngeen ko doon sàmmee seen doom yi lii du am mais yéen a bëgg ñuy cagatu di kattante di leen indil yéen na xaalis bi di ñëw rek du ngeen lijjanti fu ñu ko jëlee ak fu muy kattantee yéen xaalis bi moo leen intéressé part de responsabilité bi yéen la parents yi yéen laa koy wax 100% yéen ci ngeen bokk maa leen ko wax ndax lekkul xaalis bi moom mu kese kii xale bu ndaw la mënut a lekk ay oto 100 millions yi moom kese part de responsable bi yéen la te dina ñëw suba lépp dina leer léegi nag ci dossier bi dafa am benn affaire mooy bu fekkente ne xale bu góor bi katt na Rema ndax xam naa sax katt na ko ndax katt yu neex mooy waral boo joxee 10 millions tey bu subaa nga joxe feneen pour bëgg a kattaat ci li ma jàpp li ma jàpp mooy katt na ko léegi bu fekkee katt na ko bu dee noonu la amee man ci ni ma ko jàppee ne katt na ko bu ma fay 100 millions yépp na fay 50 parce que 100 millions nga romb si ko ba pare joxe sa data da ngay ñàkk man fii laa taxawee lëf dafa cher non data gën a cher xaalis lëf dafa cher data daa cher lool waaw xam nga yàlla lim ñu bindal ci alxuraan ñu jëfewuñ ko mooy xam nga ñaata lan mara jabar ñaata lan ko war a may 2500 barki alxuraan karim gën kaa gàtt junni nga yem pour ñu may la sa doom nii ci l'islam junni 2500 la sax mais maa ko def junni rek pour mu gàtt junni kese 5000 dong nga am jabar léegi Sénégal nag amul loolu 50 millions ngay joxe 10 millions iPhone teg ci oto sariya moom teg nañ ko lële waaw loolu nag xam nga lan moo ko waral lëf lu cher dong mooy indi loolu data bu cher wargal gu cher data bu amul valeur wargal gu ñàkk fayda léegi nag lëf dafa cher booy bi li mu jël ci yow dafa cher ça coûte trop data ça coûte trop bu dee katt na la defal 50 100 millions doo ko fay wutal avocat bu baax ne katt na la lii laa lay digal wutal avocat bu baax ne katt na ma ngeen def 50
non dëgg man damay àtte dëgg rek damay àtte dëgg booy bi lu mu doon def tegu ko ci yoon ndax xaalisu papaam la doon jël di jox Bébé Rama mais bu fekkee Bébé Rama da ko doon jox lëf li ni mu ko neexe muy kattee ni mu ko neexee mu koy sentir tax di dolli mais sa waay Bébé Rama bu remboursé xaalis bi yëpp ñeexul lëfam dem du perte dañuy waxante dëgg Bébé Rama bu remboursé xaalis bi yëpp ñeexul lëfam dem du ñàkk dañuy waxante dëgg rek déedéet bu remboursé 50-50 katt na la 50 ngay remboursé ndax 50 yi jël na ko ci pourcentage data bi bañal loolu wutal avocat bu 1000 lëf woowal maître El Hadj Diouf mën na mbirum aw la ndax moo doon défendre Adji Sarr waaw wutal avocat bu 1000 lëf mbir yi boo ci tollee vraiment bu leen fi nekk sax di wut leen avocat bu caga jël leen maître El Hadj Diouf ku 1000 lëf xam wàllum kattante bul fi nekk naan ay maître Tall ak maître Calador ñooñu dañoo sérieux wutal avocat bu caga nga teg jëlal maître El Hadj Diouf ne ko dajj ci programme bi ne ko katt na ma mu nekk 50-50 bu ci nekk di kii mbir yi boo ci nekkee bu nekk sax di wut kenn waaw nii la kaa bi demee waaw na jël maître El Hadj Diouf waaw na jël maître El Hadj Diouf def ko avocat bi na dëgër lool na doon avocat bu wóor tàppatel mu egg 1 million ma doog a waxaat mu gaaw 1 million tàppataas damaa sonn man 1 million tàppataas mu gaaw 18000 personnes ngeen fëgg leen écran bi un million tàppataas mu continué kan mooy mineur mais yow kii de Bébé Rama mi xale la wala am na 18 ans kan moo ciy mineur ci ñoom booy bu góor bi mineur la wala kan moo ciy mineur ci ñoom booy bi mooy mineur kon Rama moom ak booy bi kon kay Rama du doon utiliser booy bi non xam nga xale boo ko ñemelee lëfal mag nii day rakkaaju bu dee xale bu miinu data nga jox ko data mu leer la fii lay ñëw di katte mën nga koo nax kon li mu def nii moom violation du domicile la kon Rama li ñu koy toppee bëri na dafa violé booy bi xale bu ndaw nga violé ko katt ko ba pare tee ci nag def ko avis de confiance mu yëkkati xaalisu bàyyam di la ko jox kon Rama mi war naa mën a am problème de bu dee 14 ans la booy bi am muy kattanteeg moom mu yëkkati xaalis loolu violation de domicile la violation de kooyu liir waaw kon boobu dana mais bi wala maître El Hadj Diouf maître El Hadj mu xam na wàllum kattante El Hadj Diouf moom lu jëm ci kattante kooy ak fan koy rocceeg na mu demee moom tribunal maître boo waar yàq nga ko kele door doxul ci li ñàkk fayda maître Tall doxul ci ñàkk fayda Bamba Cissé du ko lijjanti wàllum kattante lan lay wax maître El Hadj Diouf moo ci ay jël ko dama la wax leer El Hadj Diouf rek waaw El Hadj Diouf rek waaw El Hadj Diouf woowal maître El Hadj Diouf nga xamal ko ne ko man de booy bi katt na ma te mënumaa joxe sama data ba pare sama lëf ba pare di ci dolli di fay 100 millions loolu pertement de lëf la may indil ak pertement de l'argent mënuma ko 50-50 laa am 50 lay fay 50 yi def naa ko ci pour sa data bi point